خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلك ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلك ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بمامه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi fii ci seen chaîne bi di Benno 28 ñu leen di ñaan ngeen abonné te gën a partagé te aimé ngir ngeen mën ñoo yokk doole ba liggéey bi gën a mën a yaatu oustaz lii di tusngalu ak tuufaayu bët lan la ci chariatul islamiya wax ci bëccëgu weeru koor. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëñ Mortala jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen nuy topp suñ boroom nangul nu te nangul leen sëñ Mortala ki woor mën naa tusngalu ki woor mën naa tuuf yooyu ay ngantu yu ndaw ndawaan la yoo xam ne léeg-léeg dana gàllankoor doomu aadama bi te amaana boo ko tere mën na ko jural leneen am na kook bu tusngaluwut musiba am na kook bu tuufuwut musiba am bu fekkoon nag mën na ko def ca guddi ga mu gën a baax rek waaye daal kenn térewu ko boo demee ci yenn ci boroom xam-xam yi rawatina ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne bu fekkee ne tuufaay ba bu ko tuufee ca bët ba mën naa dem ba cafka ga di feeñ ca bëli ga waaye yooyu daal boo ko seetee day xaw a xóot te day xaw a tënk nit ki tënk bu metti kon nag nit ki daal bu wooree mën naa tusngalu incha allah bu wooree mën naa tuuf ndax amul dara luy firndeel ne loola mën naa yàqu koor te it ngant la yoo xam ne bu ko nit ki defut wax dëgg yàlla mu indil ko ay jafeñ-jafeñ wallahu taala aalam. jërëjëf kon jërëjëf oustaz Alioune Badara Ndiaye leer na naññi yéen ñi ànd ak ñu ne tam ci seen série bi di koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye fii ci Benno 28 amee nañu leen cant ak gërëm gën leen a abonné partagé yaatal liggéey bi ñëpp man see njëriñu jërë ngeen jëf koorug jàmm ak salaam. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi laa silka dayfan كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار
وقادي أو طار وطارد أطيار من القلد وسافرا كل سيدان بما موهو seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.